tàmbale ji bismillahi rahmaani rahim naa jugaat te seqi fi ay jéego dox ba cër yi sawar aw ngirum xalil ma di wéy ngir di way di bakkati mbër wala ma laaj ku may bëgg a way siiw na lool ni géej ga fa Ndar ahmadul xadim sunu mbër bàkke mooy gawar te di gor way ko war na waaju fi am xel ma way ko mooy li ma nar kenn du moom amul ku ni mel jërta jug di dox di ko wër mës la seqi jéegu di jëm bunti buur di sàkku fa mbir mës la denc mukk alal ak tabam amul ku ko yor moo di ceebu waaju ko bay dootu xëy di wut lu mu for moo bari njariñ te xajoo cam su nekk jox na ko cër mooy ngëneel lu yaatuli tey naanu kaayu képp ku mar mooy wurus ku waaji ko tey taaru foo jëmit di sawar moo fi xew te moo mës a xew xol yi ñoo ko sopp te xër moo di waame fépp la daj tay maya mi fépp la sar kenn mës la gis ko fi am ñii mu am ku nekk di mbër kenn mës la gis ko fi am bis bu toll nii ni safar kenn mës la gis ko fi am may yi toll nii na xasar kenn mës la gis ku fi wax lii mu wax yonen ba ko far moo jëfal yonen ba mu xëy naa ko raw nga kenn du la cor am nga ndam doxal ta nga wéy raaya waa ngi yaay ki ko yor mooy xorom si diine ji tey gaañi nangu jot na bu wér fam jëfee la kenn jëfewul andu la xarit te du lar kuñ fa yóbbu woon du fatal julli bay safaaka witar yéem nañ ñëpp ngir li mu wax yéem nañ ñëpp ngir ñemu yar ñëpp a xam ne ba mu ñëwagul sunna raaf na bay bëgg a far diina néew ci xol yi ba kenn seetatul borom bi ko jar pàkki suuf yi yëpp tilim ñee ngëlëm telu tar ba mu ñëwee la yees ku ne xam moo fi yeesalaat mi la ngir mel ni jant leer yi di tas dëgg fenk suuxali nar gaa ñu baax ñi ñëpp di bég bàjjo bay ngurum tuddi mer mboole yi daw si di ñëw naa ko ñoo ngi yaay sunu cër Saalum ak Kajoor di ko way ak di sant tey mi la mbër penku saw ñëpp di ñëw yàlla jox ko nos yi mu yor yàlla lu mu dogal ku ko bañ fawulab ci géej gi naxar waaju teggi Bàmba di bañ ëllëgee këram di saqar sant koy li war ku ne tey mboole nit ñi ñëpp la war raw na ñëpp wéy na ba dem jàlluwaay ya basar yaa xadimu yaa wasar yi tey lu jag fi yaa ko defar yaa xadimu yaa amali weeruwaay wi yaa mata wër mbër yu mag ya daan damu say suqaleen di jàgg di tër yaa lewet te yaa mën a muñ sedd guy yu tàng ne jër dis na gann waaye wooyef tooy yu tar ba mel ni ki gar sàmm boole ko tabe ak dëddu yaa ko def ci lu wér istixaama sax na fi yow yaa ko dëkki def ko sa kër yaa di njub ga waaju la may diir fenaan xamul la ko war yaa di géej ga waaju la mooy seen njanduux mu dal di ko wor kenn du xam le yaa rëyi may yaay saxaar te deesu la kar lenn looy misaale mu doy ay mbiram amul dafa sar ay mbiram xalaat du ko daj raw na xel tëbët du ko for ahmadul xadim ku ko mos xam ne lem melul ni xewar laaj ko góor ga dëkk fa bax daada Bamba moo ko defar xaaji ibra moo di turam yendu naag sëriñ bi ci ker gumba laa ne mëtti la wan jant ngir ne mënti ko yër xol bu gumba moo rawi gët taq ripp fees ki tër way la mbàkke mooy sama mbég say ngërëm de mooy li ma ñor nang ma sol ngërëm te jubal xol bi tey musal ma ci lor may yu yaatu ba daj pàkki suuf yi dolli ma wér Modou Moustapha taxawal ngir na géej la géej gu du fer loo waxit mu mel ni ki as toq ndox ca géej ga fa Ndar julli naa ca sang ba ak àndundoom yu baax ya ko dar